ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy boroom ngëneel mooy boroom rafetal yàlla mi nga xam ne moo def kersa muy xaaj ci gëm yàlla ñi ngi seede ne yàlla moomu ku wéet la ñi ngi saxalit risalata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yónni ci jinne yi ak ci nit ñi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi bokki jullit yi nañu ragal yàlla nañu am kersa dëgg-dëgg kersa ñu bàyyi xel ne yàlla mi ngi ñuy fuglu fu ñu mën a nekk mi ngi ñuy dégg mi ngi ñuy gis jaaduwul ci nun ñuy mooy yàlla jortu ne yàlla gisuñu walla yàlla dégguñu waaye ñu bàyyi xel ne yàlla mooy ki nga xam ne moo xam yu nëbb yi moo xam yu feeñ yi moo xam yi ñuy biral moo xamit yi ñuy yalu ci ay jëf ak ci ay wax bokk yi kersa jikko la boo xam ne nii bu yàlla gërëm la ci jaam ñi ndax mooy tax jaam bi du jëf mukk loo xam ne nii yellul du jëf mukk loo xam ne nii rafetut du wax mukk loo xam ne nii rafetut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne kersa li muy andil nit ki mooy aw yiw rekk mu wax ne it ab xaaj la walla ab jukki la ci xaaji gëm yàlla yi kersa nag dana nekk diggante jaam bi ak boroomam loolu mooy jaam bi dana rusa mooy yàlla dana rusa def lu wuuteeg li ko yàlla digal waaye kersa dana nekk diggante jaam bi ak moroomum jaamam diggante jaam bi ak boroomam kersa gi ci war a am sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko nee na ngeen am kersa ci seen boroom dëgg-dëgg kersa mel na saxaaba yi dañ na ko ñun kay am nañ kersa suñu diggante ak suñu boroom mu ne leen waxuma kersa gi ngeen di wax de waaye boo amee kersa sa diggante ak sa boroom bopp ak li nga xam ne moo nekk ci bopp danga ko sàmm danga wattandiku làmmiñ danga sàmm saw làmmiñ di ci wax lépp lu yàlla gërëmut danga sàmm say nopp bañ cee déglu lépp lu yàlla gërëmul sàmm saw làmmiñ sàmm say nopp sàmm say bët lépp loo xam ne nii ab cër la boo xam ne nii suñu borom dafa la ko jox ngir nga di ci def li ci yàlla gërëm cër boobee bul ci def mukk lu yàlla gërëmul waaye na nga sàmm it sa biir bi bul ci def mukk lu xaraam xol bi bul ci fas mukk lu baaxut waaye xel mi itam bul ci xalaat mukk lu baaxut waaye foo toll itam nag del fàttaliku dee di fàttaliku ne danga dee ba ràpp te itam lépp loo xam ne ni taaru àdduna la nanga ko wattu bu baax nee na lii de ku ko def rus nga sa boroom waaye ku ko defut it na nga xam ne yow amuloo kersa ci sa boroom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu jàngal ci xadis bi ne ab jaam dafa war a wattu ay cëram ci mooy yàlla ab jaam dafa war a jël dee teg ko ci kanamam di ko fàttali ko waxtu wu ne te itam mébét yi bëgg-bëgg yi ñu yemale ko ba mu yem xam ne àdduna nit du moom lépp nit du am lépp waaye itam nag jaam bi it fexe ba wattandiku bànneexu àdduna yi daw ci gannaaw àdduna ba àdduna teelaa jaamu sa borom ba àdduna teelaa def li taxoon sa borom andi la ci kaw suuf loolu jaam bi war na koo moytu bu baax lépp lu waay nekk ak lum mën a doon na cay seet yàlla la ko ci yàlla digal mu di ko ca def la ko ci yàlla tere mu sori ko te itam jaamu yàlla bu jotee nga bàyyi li nga doon def lépp dem jaamu ji sa borom bokk yi yàlla borom bi subhaanahu wa taala dana rus ab jaamam loolu mooy yàlla dana teral ab jaamam baax ci moom lool tabe ci moom lool yëkkati ko ba mu kawe
ndax yàlla mooy ki nga xam ne mooy aji dund ji mooy aji tabe ji suñu boroom dana rus ab jaamam ba ab jaamam du yëkkati mukk ak loxoom ñaan ko suñu boroom bañ koo may suñu boroom dana rus ab jaamam boo xam ne màggat na ci lislaam ba bejjaaw ci rus ko moos ba moos ëllëgee du yëkkati mukk mbugal di ko teg ci kawam bokk yi kerse gi nga xam ne moo war a dox diggante jaam bi ak nit ñi doomu aadama war naa wattandiku lépp loo xam ne nii luy niru tooñ la ci ay wax walla ci ay jëf ci moroomum jaamam warta taxaw mukk di maanaam di yër ay bi jaamam walla ma ay bi moroomam walla di ko jéem a ŋàññi walla di ko jéem a doydal ab jaam ndegam rus na am na kersa digganteem ak moroomam jaamam du yëkkati mukk ay ñaawteef jëmi ci moroomam jaamam du wan mukk moroomam jaamam ay jikko yu bon ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jaam bu amee kersa digganteem ak moroomam du ko tooñ du ko yàpp du ko xeeb du ko xas du xeebit loo xam ne nii dafa aju ci moom kon jaam bi bu rusee yàlla daal dana wattandi ko def li ko yàlla tere waaye bu fekkee ne rus na moroomam jaamam it dana fexe maanaam ba li ko yàlla tere ci moroomam jaamam bu mu ko def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne lii day mooy daraja bi gën a kawe ci daraja yi gëm yàlla rawatina daraja bi gën a kawe ci daraja yi rafetal ci sa diggante ak sa boroom kon kersa ci nit bu nekk kersa bu nekk ci doomu aadama dana sori lépp loo xam ne dañ ko koy ŋàññe moo xam jikko la moo xam aw melokaan la moo xam ay jëf la moo xam ay wax la doomu aadama bu amee kersa du ŋàññi kenn du rambaaje kenn du jëw kenn moom ci boppam du def ñu ñaaw te it du yëkkati mukk ñaaw te jëme ko ci moroomam du feeñal mukk ak mooy yàlla te itam du feeñal mukk lu bon kon ab jaam bu fekkee na nga xam ne am na kersa digganteem ak boroomam kon biiram day seet wecc waaye bu amee kersa it digganteem ak moroomam bitteem day seet wecc ñu bàyyi xel ne koo xam ne kii kersa nekkul ci yow nag na nga xam ne li ñuy wax gëm yàlla moom nekkul ci yow nit nag bu gëmul yàlla dana def lu bon dana wax lu bon dana jëf-jëf ju ñaaw jëme ko ci boppam jëme ko it ci moroomam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne bokk na ci li nga xam ne jotoon nañ ko ci waxi yonent yu jëkk ya dañ daan wax ne nit ki bu amul kersa baye boo lu ko neex mu def kon allahumma rabbana ighfir lana zunubana rabbana ighfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin اللهم سخر الدنيا في أعيننا وعظم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين